Maguette. waaw dafa yërëmtalu. Khalifa man dama am kersa ak yaram bu sumeeku bi ma déggee Amadou Diarra mu taxaw di wax. Allah xam na ko parce que demal côté Daaru Xuddus ñi wër arène nationale bi inondation da leen di sonal ndoxu nawet ak ren bu dañ fay fekkante. rawatina insécurité bu mat di leen gën a sonal bu arène bu làmb jeexee ñu dëkk ci alentouru stade bi. dige woon nañ dañuy tabax benn poste de santé bi ñuy inauguré grande mosquée bu Pikine ci la président digewaat ni bi muy réfectionné stade Alassane Djigo dina defaraale marché syndicat ba ñu wone maquette wax lépp ni lépp tege na boor tey foras tali Icotaf ak syndicat tali bu mag dafa yërëmtalu te gëwma ni li leen fi dese mën nañ ko defar. kon Pikine dafa jot doomu Pikine bu ñu taxawee jógal seen bopp ñoom waa Pikine Nord noonu di wax. ba pare ci biir journal bi Khalifa nga jàllalewaat seen maire muy taxaw di wax ci indemnité maire yi dama naan xanaa ñaari éléments yi bu ñu yëgoo woon. maire du wax. maire du wax. est-ce que maire bi umpalewul tamit li askan wi dund askan wi Pikine. non umpalewu ko li El Hadj Mansour doon wax sànq askan wi. ku la yëgul nga yëg sa bopp. mobilisé na fi bu yàggul dem kin faat place yóbbu bi ñuy def meeting ci Amadou Ba parce que léegi day soutenir Amadou te nëbbatuwul parce que ci la bokk man dama ni soo bañee démb tey nga nangu te yow mi ma yilif sama condition dara changé wu ci yow sa condition di changé lan moo lu soppeeku. wante tamit Moussa c'est normal nag su mairie tey daal defal ju la ci indemnisation ndax Amadou Ba moo fi bàyyi parrainage 3 millions bàyyi fi bu député dem jël bu élu bi. waaw mairie nag collectivité bi. maire yi lu ndaw lañ ci biir askan wi. maire yi su yeboo mu nekk 500 et quelques communes yëpp 46 départements yëpp mais maire yi lim bu ndaw lañ ci biir askan wi. te maire yi ci proche seen population ñu néew la ñu ci bëri ay interlocuteurs la ñuy ut pour di mën a dem parce que ñu ci bëri dëkkuñu ci seen biir gox. ñenn ña fay yeewoo amuñu proche bi ci seen population. moo tax li ñu bëgg du leen yomb nag. ci kaw bu askan wi amee fulla jëlal boppam destin wam amee. ba ngeen nangoo nekk escalier. waaw yéeme na. voilà justement Adjmassou jamono ji nga xam ne te ni collectivité territoriale ki leen ëmb wala ki nga xamante ne moom moo leen doon waxal jamono jooju ba muy wax ci aw affaire indemnité yu demee noonu gis nañ ni askan woo moom ña ngay créer ay collectif ngir xeex jafe-jafe yi xam ñu ngi koy dund ñoom nag dañoo tëb sax maire ya fa nekk mais ñoom seeni ay joyanti ca président Macky Sall lañ ko jëmale. xam nga dafa am Khalifa loo xamante ni bii doo xam noo koy attee kii da nga naan xamul li mu bëgg kii da nga naan dafa yëpp ñu mu àndal. parce que maire yi seen maanaam groupement gu bees gi ñu wane fan yi passé dafa wane nettement que ni ñii est-ce que dañuy jaay ñoom seen parrainage wala luñ ci jublu. parce que bi ñu faloo ba léegi du benn yoon boo xam ni def nañu pression ci façon bii ñu ko defee. rencontre daar demander augmentation changer seen ay situation daar après parrainage bi dañ ko soog a def. mais at yi jiitu woon pourtant les mêmes problèmes ñoo fi nekkoon. lan moo tax daawuñu ko woon def xanaa comme ñoom dañuy def chantage. léegi nag beneen bi ci des mooy askan wi ñoom ñoo nangu ñu teg leen ko. Khalifa da ngay dem ci benn commune. ka fay mbubboo ni moom dafa ànd walla àndul ak maire dañu koy intimider dañu koy noggatu dañu koy xatal et il se laisse faire. c'est exactement ça il se laisse faire léegi boo nangoo simple maire ak ay dunguram am doole intimider la ci fi ngeen bokk dëkk yow te nga ëpp ko fa njëriñ ngay doomu dëkk ba muy doomu dëkk ba mu taxaw di la xeex ba mu mën la impacter parce que gëmoo sa bopp. parce que les jeunes intellectuels ñoo war a génn def face seeni ay maires tous les moyens sont bons pour ñu recadrer leen. bu ñuy négocier ndox doo ko yëg bu ñuy négocier suuf doo ko yëg bu ñuy négocier ci hôpital doo ko yëg yow xamoo budget bi fu muy dugg xamoo fu muy génn bu ñuy def recrutement du ñu la annoncer quoi que ce soit ñoom daal lu leen neex la ñuy dogal boo leen defee face ñu intimider la noggatu la. voire sax ñu envoyé ay góor yoo xam ne foo dajal ñoom ñu tàppaas la jëm la saaga yooyu ñu toog seetaan Amadou Diarra lan lay wax waa Pikine depuis kañ
nguuru Abdoulaye Wade mu toog ba mu neex ko mu ñëwaat ni waa Pikine léegi Abdoulaye Wade comme daana na maa ngi dem ci Macky Sall continuer leen falaat mais dañu ko falaat. ah si c'est ça la grande la question. faute ak kii askan wi du moom askan bi la mais ak jeune intellectuel yi nekk ci diiwaan ba ak jeunes yi nga xam ni am nañu kàddu te nekk ca gox ba man toujours loolu lay waxtu du ma ko mën a digérer ak ngexoox moi je dis à Ahmed Diallo ak Malick Gueye yéen a teg waa ngexoox li ñu tegoo parce que gi fi nekk maire tey amul 40% ci élection yu weesu mais yéen ñaar man bi ma ñëwee di soutenir candidature Ahmed Diallo il a plusieurs fois ñëw sama kër pour demander ma nekk tête de liste pas majoritaire suppléant pour donte woon ni benn conseil municipal la ñuy am sax man maay dem ci mairie bi pour ma mën a défendre intérêt askan wi mun ko noonu nekk ci biti xeex moo gën parce que man ni may xeexee mun na remplacer xeexu ñetti conseil municipal aajuwul ma sax may xam gestion yi parce que damay am cardiaque parce que njublan nga fay nekk du ma ko mën a digérer mais vous deux Malick Gueye mii nekkoon député te mu doon ñëw ci élection présidentielle te mu nekkoon ci parti Malick Gakou man maa leen interpellé mu ne leen da ngeen a war a toog yéen ñaar jàkkaarloo pour ñu indi changement ak ngexoox Ahmed Diallo jigéen a Malick Gueye mais dafa des c'est-à-dire que Malick Gueye moo war a gën a ubbeeku pour accepter quoi que ce soit pour un changement ak ngexoox lu ko mooy dina simi boppam ngexoox te dëkk boo fa dëkkee am fay mbokk doo fa simi sa bopp bu accepter loolu man bokk naa ci ñi mënoon a def médiation pour Ahmed Diallo renoncer pour Malick Gueye nekk maire mais ñu jëlee fa Pape Diouf te loolu moo jaadu li am ngexoox moo am Pikine moo am faneen